xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Zahra Iyane Thiam di ancien ministre de la microfinance ci régime président Macky Sall tey lu ñu war a daal di installer officiellement kii di Abass Fall ngir mu daal di remplacer kii di Barthélémy Dias ci bopp mairie ba ca Dakar yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale si li ni mel kii di Zahra Iyane Thiam ne lu leer ba am moom mooy que ne tey installation bi nga xam ne moom la ñuy daal di amal ci jëmm kii di Abass Fall ne du akub installation officielle ci benn maire buy daal di jox place beneen maire am waaye ne passage forcé la te ne passage forcé boobee ñu ko daal di amal du ñenn ñu waa parti bii di Pastef ñi nga xam ne daal di nañ ñi tabb akub maire te maire boobee du askan wi ñoom ñoo ko daal di tànn ndax kenn ci askan wi sàndalu ko kartam waaye tamit kii di Zahra Iyane Thiam daal di wéyal ne si temps yuñ génn premier ministre bii di Ousmane Sonko moo ngi doon amal akub forum dippee ko Dakar métropole waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne même Dakar buñ ko transformé woon akub ville monde ne dañ ko transformé ak ay personnages artificiels ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne actuellement Dakar amut maire akub maire forcé lañ fa daal di tabb donc ne moo ngi jox rendez-vous sénégalais yi 2027 ci date bi nga xam ne moom lañ war a daal di tabb maire boo xam ne waa Dakar ci seen wàllu bopp ñoom ñoo koy daal di tànn daal di koy tabb ci boppu mairie ba ca Dakar waaye ne actuellement lu leer ba am moom mooy que ne ville Dakar amut maire ndax maire bu artificiel la boo xam ne waa Pastef ñoom ñoo daal di foqati place maire bu fa nekkoon daal di fay tabb seen nit. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.